faire le 13 avril ci diggante Mame Balla Anaconda Dame Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Ama bu Yaraax gannaaw ba Dame Junior defee démb open press tey nag ñu ñëw fi si Yaraax ñëw seeti champion di Ama bu Yaraax mu war a bëri moom it le 13 avril journée Ndiaye production mu nekk combat yoo xamante ni nag yéen a ko gisandoo mën nañu wax ni combat espoir yi sax ñoo gën a mën a wane seen bopp gars yëpp dañoo jàpp ne bi mooy grand combat mais kon ni ñu ko waxee rek Fallou Ndiaye mu nekk koo xamante ni moom xam na li muy def bu baax a baax mais nag du nuy waa Yaraax ñëpp cat ba cat di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Moussa Ndoye xam naa ne moom tey galaaju Ama bu kii bi moo ko jàpp bu Dame Junior yi moo tax tey xàmmeewul journaliste xàmmeewul kenn dañ koy comprendre ndax suñu waay la en tout cas ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal Mansour ñoom loo shot ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar tey nag dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre à travers sur les sites internet man ak Babacar ñu fas yéene koo séq ak li nga xamante ne ñoom ñooy suñu confrère yaa ngi fi ku ci am question tamit nga joxe ko aca Babacar ñu jox Ama mu nuyoog mbokk internet yi. Ama ginnaaw ma sant yàlla julli seen sant sama ñaari waajur di nuyu ñu fi nekk ñëpp di nuyu cameraman rek xam nga di nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax di bëgg waa Yaraax di nuyu waa Bawol gi ma dëkk di ziar waa Bawol di ziar waa Saloum bu baax a baax a baax a baax a baax a baax xam nga nuyoo bi tey wala maa sori di nuyu sama grand Moussa Ndoye dañ taxaw yi mu ngi taxaw si lépp grand loo sot xam nga Boy Diop Fallou Bougane mbëri yëpp si mbëri Dalifort rek Kaw Gourné Kaw Cissé xam nga ñëpp maa ngi nuyu ñëpp kontaan naa sama xol sedd na xam nga tey li ma yegg man rek maa ko xam quoi taxaw nañ ma bu baax a baax a baax a baax ànd nañu ak man liggéey si combat bi ñëw nañ ànd ak man taxaw ma si open presse bi di xaar dimanche di la nuyu di la ziar di bëggee waa Saloum bu baax a baax a baax a baax ñi ma jàpp si combat bi waa Saloum xam nga di nuyu Ousmane Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax xam nga Ibrahima Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax non non dama koy joxe heure bi jàpp si rek Ibrahima Cissé maa ngi koy nuyu jàpp gis nañ combat bi waa Tamba maa ngi di bëggee bu baax ndax dem nañ fa xam nga waa Maba gis nañ taxawaay xam nga combat bi coono bi ñu si daj bi ñu demee Saloum wax comme lépp Mamoun Cissé suñ Mamoun Cissé maa ngi koy bëgg bu baax maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax waa Laytin maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax gis nañ combat bi waa Jamal moom am na seen fay gis nañ taxaw keroog ma demee Jamal gis naa lépp gis naa taxaw yi xam nga waa Sine maa ngi leen di ziar dina woo si combat bi Ousmane Cissé maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax dégguma de. nee na c'est bon baax na xam naa ne Ama tey Babacar dafa teel a nuyoo. moo ma jaaxal. mais Ama. acca ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo ci combat bi Ama def nga journée bu nekk am na fi bëri nga ak say morom ñu gis ci combat yi nga jugee ci naaru sokaas nga jugee ci biir loolu noonu ñu gis nga jël ki nga xamante ne moom mooy mët bi doomi tuur bi tey combat boobu noonu lan moo la booleeg moom Dame Junior. waaw di profité di nuyu waale Ahmed Dramé. taxaw yi gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax amaan na bu ñu amoon lu ñu gën a fa ñuy taxaw wax sax xañ na mbooloo mi xam nga ak bruit bi ñu ne taxaw na fii mooy gën a yomb quoi amaan na bu ñu fa taxawee lu ci soxla dañ ko fa mën a wax taxaw nañ combat bi jàppale nañu si xam nga di nuyu waale suñu grand wës jàmbaar caatu Yaraax xam nga di bëgg waale sama DG Ahmed Sop xam nga maa ngi koy bëgg bu baax Ahmed Sop ko ziar xam nga mais Ama est-ce que tamit Ama do ci combat bi tamit business pro mais Ama xam nga ñu balaa ngaa nuyoo di nga tàggoo di nga sant di nga gërëm ñëwal ci combat bi ba pare Dame Junior ñëwal ci Dame Junior ba pare Dame Junior amul ma koy yóbbal choix bi lan la choix bi wil Fatma Alxuraan dimanche soreetul jóge si cité ba ànd jël Dame Junior lan la da ngaa jàpp ni moo gën a yomb non damaa jóge si cité ba ànd jóge si defet dem bëre naar sokaas waaw ñu jox ma Dame Junior dimanche soreetul wax jëpp dégg nañ wil Fatma lan la choix bi lan la dañ laa woo face à face nga am dese di ci jaale waale dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla dee la njëkk bi di ko dund assisé bi nga xamante ne moom mooy manager am yaayam sax dafa génn àdduna di ko ñaan yàlla ko yàlla yërëm te xaari ko àjjana di bëgg waale sama grand Ndour gis nañ taxaw yi bu baax Ndour moo nekk ne amaana fu ma egg si làmb rek jëm jee moo tax d'accord ñu dañ leen woo face à face mais déet Ama tamit xam nga tamit Ama tamit non da ngay wax si daam parce que woon nañ la face à face ñëwoo nga taxaw ne da nga am dese tey tamit démb ma daa dëbb géejawaay ba mu nooy népp waaw
macha allah tey nga ñëw na doo wax si moom lan la da ngaa ragal booy bi wala booy bi démb li mu indi moo la jaaxal wala lan la. barke Serigne Touba Mbacke. waaw daam egguma fii. nga ne lan. egguma fii cat wee egguma fa. Badou Moussa Ndoye mi la tiim ak non du loolu du dara. xam nga lu waral loolu. damaa xam ne maag daam du combat. lu tax ngeen du combat. maa ko mën fuuf aller ak retour. ay waay Samba maa ëpp doole maa ko dàq bëri maa ko fit maa ko gën a ñeme lépp maa ko këpp. mais gis nga dem daam si. loolu nit ki boo xamee ne yaa ko mën yenn détails doo sori. dimanche ñoo xam ne dama morom. kon lan moo tax nga jël ko da yow. lamb la rek morom ma jël ko. favori bi waaw. bu arbitre bi sifflé. mayu ma ko 5 secondes bu arbitre bu wàccee. maa ngi si kawam. la ma newoon dañu ma si. prib dip. mais yow gis tamit Fatma Dia. gis nañ Dame Junior. dafa nekk mbër moo xam ne attaquant yi nga xam ne dañu ko attaqué yëpp dañuy indi ay jafe-jafe. moom parce yi que la baaba doole ji nu mu toll. ëpp na jëmm ji moo ëpp jëmm ji. ba pare bëre bi tamit boo foo ko natt weesu na ko moom. dëgg la de. waaw loolu lépp du garaaw loolu lépp du garaaw daam nu mu mel rek am na yaraax. lu mu mën a bëre ak lu mu gaaw am na fi. xaa dëggoo lu mu ma jox ma wecc ko. mais le fait Touba parce que Serigne Touba lu mu ma jox ma wecc ko. mais le fait que moom mu ne bu dee dàq bëre xool la ñu ne moom la borom tour bi. waaw loolu lépp du dara bu dimanche mu xam ne du tour. nga ni. dimanche mu xam ne du tour. waaw mais est-ce que nekkul favoritisme da nga koy doxalee. waaw yow daam barke alxuraanu karim xoolal daam dinaa dama combat ak daam. xool maa ko gën a soxla combat bi fuuf ndax waa Yaraax yóbbu ma leen. barke Serigne Touba Mbacke maa ko gën a soxla fuuf. d'accord. dañ ma yónni yaaxamti ma. mais da nga am loo bëree woon combat ak Siteu bu anti ñu gis accès de confiance boobu ñu gisoon moom nga gisaat. non Fatma Dia man xale laa. juumaat waruma. barke Sëñ Fallou. nekk fi détail di wax benn jaay joxal jóob waruma. ndax Moussa Ndoye daf ma ànd ak man ak Loso ñu préparé ak Fallou Bougane. xam ne Fallou Bougane ar ma gëstoo yem si moom. dëj coono yi métti. d'accord wallaahi combat bi lu ma si dëj wallaahi mosuma ko rek sama combat. d'accord ak Sëñ Touba. say combat danaan gaaw te moom ñëpp xam ne kon ni ko Babacar waxee attaquant la boo leen dajee yéen ñaar. Fatma Dia ba xam nga ne mën naa la wax tey combat bi ma 30 secondes. du mat kawam laa jëm 30 secondes du ko mat ci kawam laa jëm. ci kaw nga ko waxee gëm fii doo ko gëm. waaye bu lëndee ngeen ne waxoon na ko. wuyul abu. 30 secondes du ko mat te bu léegi billaahi maa la ko wax fii bu lëndee ngeen ne amaa waxoon na ko. mais da nga jàpp ne yaa ko mën. da nga jàpp ne. nga lan. 30 secondes du ko mat. mais da nga jàpp ne yaa ko mën yaa ko doole. bu aar bi yéexee ma naaw si kawam. da nga jàpp ne yaa ko doole. maa mën maa doole maa dàq bëri. lépp man la est-ce que boo naawee si ki nga xam ne mooy Dame Junior doo am lu la naqari. waa neñ. mu naawee si kawam dara du ma sa fekk. d'accord. te barke Seydina Mohamed lu ma jox ma wecc ko kaay sangu doole. maa mën fuuf maa dàq bëre maa lan la Dame Junior a tax ngeen naan ko kaay sangu ni Dame démb 21 heures la nekk ak ñu. oui man dinaa la du ma la wax dara Dame Junior lamb ak coow ñoo ànd waaye wallaahi ñi ma dëkkal xam nañ ne lamb ji to xam problème mooy xaw ma ñu may def ñii waaye nag xaw ma lu leen def te dama leen a yoroon leen bor boo xamante ni daa metti woon ma ñëw am naaru soxlaa ma jël ko ñu ne moom paa la mag la Dame Junior damay bëre ak moom bëre ñu ne amaa ko man du ma romb léegi leneen nañuy wax mais physiquement ñu gis état bi nga indi sa combat ak naaru sokaas mais dañ naan sa combat ak Siteu bu anti di gisoon da nga amoon signe de fatigue mais tey gis nañ benn ama boo xamante ni macha allah état physique bi nan nga ko liggéeyee. waaw lépp jëmm ji si ginnaaw Moussa Ndoye la ndax moom laa ànd a préparé combat bi moom ak Fallou Bougane ak Loso mi ak Boy Diop mi war a bëri le 7 mai yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy te yomb te gaaw bur jaaxle yàlla na ko yàlla may ñoo bokk journée ndam lu sedd guy te gaaw Boy Gitos sama rakk la yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy 9 points yàlla na ñëw jaraax te damaa gëm ne ñoom dañ koy lijjanti ñoo jox ma lijjanti ko. mais techniquement yéen ñaar ci cadre bëre. Dame maa ko daax a bëre. waaw duuru ñëw fii ci Ndakaaru Njaay am na lu ko boole ak ki nga xamante ne mooy Dame Junior mu ne moom loolu coowu làmb kese la mais du bëre ba du xeex ba lu waral loolu maa mën maa doole maa dàq bëre maa gën a xale maa fit maa ko mën loolu du nañ maa ko mën combat mafia la waaw Fatma waaw Medoune Niang nañu xaar barki Rasulullah xam nañ ci moom bu baax a baax Medoune Niang nañu xaar bu baax a baax Dame Junior doo Dame Junior Medoune Niang nga tudd mais instant bi mu ngi ñëw xaar ñu 11 heures mais nag da ngeen di déglu ndax waxtaan bi neex sa waay fi mu nekkoon neex na de Dame Junior
li Abou Sefa wax daam dafa def 13 combats. waaw te jël bu ne bokkut ak morom. waaw man mi la géewal ak adressé woon. waaw géewal la fi nga xamante ne mooy Iba Mar. nga am loo ma wax bi ma la seetsee ci keppaaru tefesu yaraax ga. nga ni ma Dame Junior bu fekkoon bëre kese la su ma ko joxee dërëm du ma wecc 50. mënu ko de. ndax lan la ma newoon maa ngi sa ba léegi. mu ko joxee téeméer. du wecc. li tax ngeen du wecc. maa dàq bëri fuuf. ay waay Samba. am na leneen lu mu waxaat. lu mu waxaat tey ci suba bi ma ñëwee dañ ne ma weccatu gumba bi def ngeen ko ci paan lu waral lool. waaw le bis ba la koy xam. kon dimanche si guddi ñëw leen fii ma jox leen code bi nu mu demee. code bi mais yéen ñaar da ngeen am benn règlement de compte ndax dégg nañ ko yéen ñaar ci TikTok bi dégg nañu yéen ñaar ngeen ne da ngeen di wootante di waxante lu ne est-ce que loolu c'est vrai. daam nee naa ko ay booyam ñoo ma woote ba ma ñu woowee benn yoon ñaarut. loolu la. waaw la ma leen wax xam nañ ko. waaw ñun sax woo nañ ko téléphone. ñoom bañ na woowee duñ la wax. liñ ma wax laaj leen ko ñoom bañ ma woowee ñaarut wallaahi maa ko doon booy ma ko ñaarut. mais lan la ñoom lan la daam nee naa ko lu muy ñoddi. maa ko ëpp fuuf. lan la ñoddi. wéeru banditisme yi muy daw noonu. nga rek. mais moom dégg nañ ko mu ne yow benn appui doo nga am muy affaire banditisme yi nga te naa la xamal leen loolu. waaj naan buñ ciy fekkee barke Alxuraan ñoom problème. mais moom nee na su la soxlaa suba géejawaay nga fekk si ko fa mu kidnappé la nee na kidnapping boobu moo taxoon ñëwoo keroog. non wallaahi door a nii du ma la fen man dam dese bi moo tax nee naa la bi ma assisté di woo 7 heures maa ngi si àll bi maa ngi ci dese bi waaye wallaahi boobu moomoon 4x4 dama naa Omar taal oto ñu jëm signature wax ni même neen bu la soxlaa daam yëbu ma nga daam yëbu ma daam beew bi ma invité man ak moom waaw ñoo bokk yoon ñibbi ma ak moom lu ma neex rek dox si yoon wi lu ma naqari waxu ko de. si yoon ba ngeen di ñibbi ànd bii ñëw maa ñëw ba rond-point Canada. noppi galam nga bilaay benn booy la àndal ñoom ak ñëpp. noppi galam nga moon. nga ñun moom respect bi la ñuy doxal moo tax yenn saa yi duñ ci mën di wax ba yéen duñ ci mën a wax waaye lu ma nga xamal mooy. da tëddee barke Alxuraanu Karim lu wàjj lu mu pare benn rek pare naa ko fukk